yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes nesi gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. acca mbokki xarit yi ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di LUTTE motivation waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caab féete ginnaaw di la ñaanal li nga xamante ni mooy liberté waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi di la ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér le di ñaanal réew mi jàmm tey nag moo seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ni yàgg naa jëmbat li nga xamante ni mooy fulla ak fayda ci làmb muy An2000 le grand champion ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni mooy làmb ak actualité dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi An2000 maa ngi lay ziar. oui maa ngi lay ziar LUTTE motivation ah. yéen a motivé gars yi waaw. soyez bienvenue si An2000 ah ñoo ngi ziar ñëpp. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen di wax gars yi ñu bës abonné. loolu na am solo quoi yokk vie di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu Sénégal yëpp xam nga di nuyu àdduna bi. di ñaanal suñu waajur bu góor yàlla yërëm ko di jégal ko ak ñi ko fekk ak ñoom fa fekk yëpp ñu ngi ñaanal suñu waajur bu jigéen yàlla bàyyi ko parce que kanam fekkee njëriñ li en tout cas ñoo ngi nuyu fépp fu kuy bëgg An2000 nekk rek xam nga di nuyu sama gars yi may entraîner fii ñoom amet gars yooyu xam nga ñoom ñëpp di leen bëggee waa écurie Zap suñu waa écurie di nuyu waa Joal waa marché Petersen xam nga waa ñi nekk ci diaspora bi waa Pikine waa Ginnaaw Raay xam nga di nuyu mbër yi nekk Pikine yëpp di nuyu waa Thiaro yëpp aussi di nuyu waa Joal yëpp di félicité Amadou Ablaye Ndiaye ci victoire am bi mu jógee di ci profité di nuyu waa Joal yëpp képp ku nekk Joal di nuyu suñu grand frère Yékini di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp fépp fu kuy bëgg An2000 nekk kuy seetaan LUTTE motivation rek ñu ngi lay bëgg ku lim jum baa nga bañ a matal quoi ñoo ngi profité di nuyu waa diaspora bi yëpp waaw naan leen ñu bës abonné yokk fii. macha allah mais dafa mel ni bu la promoteur fëggoon pare nga. non yàgg na non man damay entraîné de man moom wax dëgg yàlla man moom affaire bi entraînement feebar la ci man quoi. sama amour la quoi dama ko bëgg waaw. waaw c'est naturel quoi dimanche bi rek mun naa bëri man moom garaawul. man moom non non souvent nag ñi ma koy wax bëri na de même su ma demee salle gars yi da nga am combat xanaa mais la non non habitude la rek xam nga nit moom soo tàmmee liggéey moom soo liggéeyul da ngay sonn quoi souvent loolu la quoi. mais pareegu ma de gisaguma mbër ma pare de mais war nañoo ñëw nag ndax ma enseigné ko. mais keroog ñëw nga stade yëngal ko ba mu yëngu. waaw c'est vrai ba amateurs yi bëgg. waaw amateurs yi kontaan. waaw keroog lan nga sentir ba yëngu. non dama xam nga dama seetaan ay 3 journées 4 gisuma bëre ci làmb ji quoi ma gisuma bëre xam nga yooyu tamit day yëngal siditu jàmbaar. gisuma bëre combat Lac Rose fils de Balla maa nga foon. ku bëri naa combat yu ma seetaan doo gis bëri quoi doo gis bëri làmb ji mooy bëri ay xam nga ay puusante ay jàppante soo toogee après yow nga nekk benn champion di gis yoon bi nii sa xol day laaj quoi siditu mbër bi jóg. comme bu ma la déggee dafa mel ni Lac Rose ak Fils de Balla gisoo fa lu la. non bëri na làmb yoo xamante ne bëri amu fa du ñoom kese sax moo tax gars yi promoteurs yi ñoo ngi leen lancé appel di wax surtout ñoom Baye Ndiaye ak ñooñu nga xamante ne instant yii ñoo ngi commencé waat relever làmb ji di ko delluwaat nañ ñu jël. ñu bëri gars yi defaral leen bagage làmb ji dellu fu mu nekkoon. mais bu ma la déggee nga ne. Lac Rose ak Fils de Balla dese nañ. non bëri amu fa xam nga tey jii ñaari mbër war ñoo bëri 25 minutes kenn songul kenn. amul jàpp tànk amul téye ngeen bu wéyalee xam nga. hypercule bu baax enchaîné sax amu fa. mais laalante ne ay gauche droite yi dëgër amu fa non laalante yooyu daanu ponkal.
ponkal bu préparé 2 mois yooyu laalante yi daanu ko. mais fii sa bala gis ni mu jàpp zongale. non xam nga loolu yëpp du bëri yooyu moom ay bëri am te bama la rek. ay bëri am te bama. am te bama am te bama xam nga bëri dafa bëri ay façon quoi am na bëri yoo xam ne nit su ko defee même suñ koy daan da ngay xam ne kii dafa bëggoon daan du dëgg voilà. nee nag ñoo leen encouragé foofu la seen xam-xam toll xam naa boo tax ñu yemale ko foofu rek. waaw ñoom fa la seen xam-xam toll mais mun na ñoo jël ñu delloowaat affaire yi en tout cas supporters yaa ngi ñuy laaj amateurs yaa ngi ñuy laaj xam nga. mais dafa mel na nga def niveau. waaw niveau lamb bi instant yi moom wax dëgg yàlla dafa wàcc quoi techniquement niveau bi dafa wàcc lamb. yow sax boo ñëwee diggante 2009 2010. ba 2000 non bokkul lamb boo xoolee tey jii lamb 2002. bi Balla Gaye daana Yékini la lamb ji commencé di baissé wu ba jamono bi. lu waral loolu. non xaw ma xam naa ñàkkul ñi waroon téye lamb ji ñoo ko téyewul rek xam nga tey jii lamb ji tamit aussi challenge dafay baax ci lamb quoi mu nekk benn mbër boo xamante ne dafa nekk haut niveau nekk ci kaw comme Modou Lo ni mu def fan yi ñoo ngi koy féliciter di encourager aussi ñi mu daan di nuyuwaale suñu dëkkandoo Boy Niang di encourager encore Ama Baldé suñu dëkkandoo la aussi suñu boy lañ ñu ngi leen di encourager ci défaite bi di féliciter Modou Lo bu baax parce que li mu def yow jàmbaar la quoi lamb dafa bëgg genre yooyu mbër yoo xamante ne dañuy tegle ay victoire aju loolu mooy def lamb ji challenge si quoi waaw nekk si benn niveau loolu moo koy yëgal sport boo gis loolu day yëkkati sport boobu quoi mais su fekkee soo daanee tii suma ñu daan la kee daan kii xam nga day jaxasoo niveau bi day baax quoi waaw. mais nan nga gisee ñaari mbër yooyu ku si mel ni Boy Niang numéro 2 ak Ama Baldé ñoom ñaar ñëpp Modou Lo daan na leen lan lañ def ba Modou Lo daan non loolu day am si làmb xam nga tey ji làmb comme ni ma la ko waxee nii rek làmb moom souvent soo juumul doo daanu te day am mbër day atal Modou Lo dafa atal du dëgg loolu day am si compétition yëpp day am tey jékki-jékki rek kenn fël lu nekk si kanamam xam nga suñu borom mooy def noonu suñu borom chaque instant day yéegal ay nit wàcc ay nit. mais ñoom ñaar seen combat bu mu taxee. ñoom ñaari booy yi. bu ñu jëlee avance keneen jël avance. gëmoon nga ñoom ñaar ñëpp. kenn mën na see daan waaw man nag ci Boy Niang laa gënoon focaliser wu quoi. ci Boy Niang laa gënoon xalaat ne dina daan Modou Lo quoi. lu waral loolu. waaw parce que seen façon bëre yi quoi seen façon bëre yi te man dama gisoon ne Ama Baldé dese woon na pare quoi. moom combat bi dafa yàgg aussi mu toog lu yàgg bëriwul xam nga loolu tamit day joué toog lu yàgg bëriwul ñu naan daf feebarul xam nga loolu da ciy joué quoi bokkul ak mbër boo xamante ne chaque instant moo ngi compétir di entraîner ay poulain am xam nga la ma la bokkul quoi. dama su dee Boy Niang loolu dalu ko moom doon na bëri na fekk Tapha Tine ñàkk bëri fekk Lac de Guiers ñàkk daan fi Balla Gaye xam nga bokkuñ sportivement nag lay waxee quoi. boo comparé su dee sportif nga di nga xam ne kii moo gën a war a mën a daan kii logiquement quoi waaw. ñoom ñaar seen bëri Boy Niang bëri Modou Lo Ama bëri Modou Lo ñoom ñaar kan moo si gën a set la bëri. non tey jii boo xoolee tey jii ñoom ñaar ñëpp xam nga tey jii ñoom ñaar ñëpp bëri nañ lu daan Modou Lo wala li mu doon bëri loolu la bëri ñëw arbitre mu dagg jëngi dox sa kaw. looloo ko indi fi mu yegg si. Boy Niang boo xoolee li mu bëri Modou Lo mosu koo bëri si lambam donte kat bii la ñàkk. mais Boy Niang musul sifflé mu suul tànk yi dox si kaw adversaire bi pour dóor ko xeex ak moom moo ngi koy soog a def te boo xoolee dafa ñàkk lamb bi moo la woon ne soo waree am ak soo waree ñàkk bokkul. comprendre nga man pour man Boy Niang meilleur combat am ci carrière am xaw ma yi ñëwagul mais yi mu jot a romb bii mooy bi mu perte ci contre Modou Lo waaw li mu si bëri mosu koo bëri quoi li mu si xeex mosu koo xeex donte que dafa lupe ay coups yu bëri dafa échec si ay kiyam quoi ay calculam. looloo tax mais nag loolu yàqul làmb ah. mais tey jii boo yóbbuwoon benn mbër muy bëreeg Modou Lo tey jii yan stratégie nga koy wax mu teg. mais xam nga tey jii man instant yi dama bëgg a yóbbu sama bopp pour bëri roi des arènes man instant yi dama soxla roi bi comme ñëpp. instant yi nii instant yi dama bëgg a yóbbu sama bopp xam nga. li de nekkoon ba tey est-ce que mu ngi. barke borom Tuubaa teel a waalo gën a ay man instant bi laa ëpp expérience ci làmb. instant bi laa ëpp expérience ci sport instant bi laa ëpp xamel maanaam lépp loo xamante ne nii maa ngi ko doon def si làmb instant bi la yokk instant bi la ëpp. mais gis nañ ay mbër yoo xam bu ñu raaree ay quelque temps après bu ñu ñëwaatee dañuy réer non dañuy amaat performance. non xam nga tey waaw Zarko xam nga champion la. Zarko dafa demoon voyage. waaw ñibbisee gis nga. waaw gis nga waaw mais tamit ñu mu bëri la rek xam nga tey ji l'an 2000 Zarko taxawoon
ñu ma la ko mën a waxee combat bi du demee noonu comme ni muy demee noonu xam nga li ma la wax est-ce que du demee noonu quoi moo tax may la affaire yi gars yi nañ jox mbër yi làmb ji ñu bëre ko quoi làmb ji yéegaat ci kaw niveau yi yéegaat waaw yow xam nga tey ji maag Zarko ar bu teggi wala xam ñu jàppante dina tal leen lu dul weqaate waaw tal leen lu dul di tëlëk di jongale balaa moo lii fekk daan naa ko bu yàgg ñu jàppante daan naa ko bu yàgg. dafa mel ni yow mbër yi fi ne actuellement comme ñuy wooyee. mbër yi aussi jaaxaluñu la ci làmb. non man nag mbër jaaxaluma de xam nga tey ji ku daan ay Alioune Seye ay super étoile ay bébé Saloum ay Saloum waxum ay vrai yi nag ñooñu ma leen daan dañoo wokk ko waaw xam nga tey mooy daan Alioune Seye kenn ñemew ko super étoile bi moo koy daan fii benn mbër boo wax super étoile day bañ du dëgg Saloum ba mu yor kuuru baal fa di dóor gars yi di bakku laa ko téye daan ko xam nga ñooñu. mais yéen promoteur ñoo lay wax. non mos nañ ma woo nag di ma jox kan kii Jackson mos nañ ma dox sama combat ak moom mais luñ ma fayoon moo tuuti quoi. waaw. xam nga tey am na combat yoo xamante ne tey soo ko waree bëri si 10 000 ñu fay la 1000 francs loolu mooy promoteur bi bu dalaa bëgg a exploiter wala bëggul nga bëree ak mbërëm xam nga gars yi tout souvent tamit dañuy def noonu. mais toog tamit bu ñu bëri est-ce que tamit. non mais tamit xam nga tamit mar naan bu la taxee naan petit tamit. bu robinet tijjee nga rus de. mais li nga daan fayoo est-ce que actuellement tamit. mooy loolu parce que nga bëree bëgg yow. non déggoo li ma la wax ndax yaa ngi mobilisé wala mobilisé woo. tey jii xam nga yaa ngi mobilisé wala mobilisé woo moom loolu moom da nga koy xool ci mbër bi connaissance am jàppaleem comprendre nga man su ma amooy combat tey jii promoteur bi ma fay 1000 francs mun ngaa lekk 4000 mais du ma wax benn promoteur kaay tëgg ma parce que loolu kon ma defal ko sama bopp parce que man du ma promoteur loolu du sama liggéey comprendre nga mais ñi nekk sama ginnaaw xam naa leen bu baax xam nga ku Modou Gueye di jàppale ay Maguette Sène directeur Kudu ay Aline Badara Ly directeur environnement macha Allah comprendre nga ak maire waa Joal ñëw fii waa Kër Massar waa Guédiawaye am mafia bi nekk ginnaaw raay waa diaspora bi mais lan la mais doo dem tey jii man tey jii weesu naa fu may demee si promoteur na ko jox ma 10 bloc ma jaay ko nga tëggal ma voilà caa ma tëgg sama bopp. mais am na benn boy bu nekk ci làmb. kan la bu baax xam naa ko damay seetaan ay combat am saa yoo amee combat damay dem parce que bërëm dafay neex quoi. waaw moog Jackson yëpp saa yu ñu amee combat. sama diggante yàlla rek laay wax damay dem seetaani quoi. kon boo ko la ñoom seen bëri dafa neex dañuy bëri dañuy xeex ñoom ñaar dañuy bëri dañuy xeex. ak booy boobu Pakola. am na booy yoo xamante ne waaw da nga leen di seetaani quoi parce que da ngay xam ne bëri day am xeex day am. lan ngay gis ci ñoom. bëri dañoo am jom mais bëggoon naa leen laal de defal leen bagage. talfa nee na gamer la de. waaw non Pokola moo xam nga bëree ma ak moom damay wax niveau am rek. Pokola moom bëree ma ak moom sama boy la quoi. mais talfa gamer la waaw mais bu ñëw ñu géemandoo ko rek xam nga affaire yi moom mun nañ koo géemandoo waaw baa ñu birik ko rek. mais mbër moo xamante ne amagul defet actuellement mu nekk mbër moo xamante ne mbër mu naqaree bëree la. kan la. muy talfa. amagul defet. moom bëri na ñëw ma may ko chance may ko defet def ko mbër xam nga tey am na defet yoo xam da lay def mbër si ñëwoon ma daan ko dama koy def mbër. mais est-ce que booy bi dina la may loolu. yaakaarloo non man ñaanuma de man dama bëri benn mbër naan la may ma lii wala xaar ma fii wala lii ma lii. mais moom dañ ba dama ko bañ benn mbër rek moo mos a song si tànk muy Alioune Seye numéro 2 yeneen mbër yëpp maa leen jëli daan leen Alioune Seye kese lañ mos a dóorante mu daw jël si ma. kon buñ la boole nag booy bi mën nañ gis combat bu doy waar. non mën nañoo gis ma daan ko kay doy waar fan lan mooy doy waar te may daan. parce que nee na da ngaa bëgg mbër mu am jom. waaw am fula am di xeex waaw di xeex. combat am day métti. waaw su ñëwoon combat bu doy waar. su ñëwee may ko chance de même Jackson sax su ñëwoon may ko chance. Jackson bu ñëwee may ko chance. waaw su fekkee bëgg na. su fekkee bëgg na quoi xam nga tamit soo bëreeg tamit da ngay bëri ku bëgg a bëreeg yow quoi. waaw mais mënoon nañ ma jël de ma jàppale leen jàngalaat leen tuuti affaire bi. waaw des na lu bëri. ñu may leen chance daan leen profité di nuyu sama gars yëpp xam nga ñu nekk diaspora bi ñoom Maam Cheikh ñoom Mortala. xam nga gars yëpp maa ngi leen di bëggee. mais nan nga gisee taxawaayu Reug ci làmb. Reug champion la de wax dëgg yàlla champion la de prouvé na quoi. aussi prouvé na ñoom moom ak ay franc yëpp dañoo prouvé ñooñu yëpp prouvé nañ ay Sa Thiès ñëw nañ si gars yi yëg nañ de mais ñëpp instant yi ñoo ngi si kaw kenn mënatu leen bañ. mais Reug ak franc làmb la. làmb bu neex la bu jaadu làmb la de. Reug nag su ko neexee mënatu ko jël parce que maa daan Bombardier xam nga yooyu moom souvent mbëri dañuy gisee foofu quoi
mais soo bëggee dégg-dégg moom booboo nekkoon lambu jànq bi. waaw lambu ju jànq la lambu jànq. xam nga tey mun na logique si man bañ a logique si Reug Reug mu logique franc te du logique si amateur yi mais amateur yi lamb boobu lañ bëgg lamb boobu neex na de. Quench moom maag moom lamb la. yàlla xam na ko billaahi. Quench man fàtte woon naa ko sax. Quench mën na ñëw may ko sens wax nga dëgg Quench. barke borom Touba suñu yoon may ko sens. est-ce que dina bëgg bëre la moom instant yi franc la. non Quench nag su ma ko raw ma de. Quench non loolu du si dara moom li ma toog bëree ma day toog du ko bëree. yenn saa yi mu bëri ko niil ko. yooyu garaawul de. day bëri di match niil de. mais match niil ak génn kay rek ñëw xam nga waaye yow. waaye ma nga am ay lagros man maa ngi lagros doy bokk man sama tànk yi dara nekku ci de. man damay marche canard di sut di marche di yëg din di abi avant. waaw. góor soog waaw su bëggee mu ñëw. waaw. mun naa ko boole si kii bi rek. ma dama am benn liste boo xam ne ma war a am lu mu bon 25 victoire soo ko bàyyi làmb wala benn 22. te gars yi xam nga lu ma métti mais teg la fi 4 victoire instant yi wala 3 est-ce que dina yomb sax. non man moom loolu jafewu ma de. jafewu la déedéet barke du Soulay. loolu moo tax yéen a bëri. non man saa yi man gémmee ma noonu de daanu nii dem daan ñëwaat daan waat daan. non man soo xoolee sama palmarès amul loolu. man 17 combats laa def 14 victoires 3 défaites. 17. ak ay année balance yu dul jeex nag. dëgg la mais mooy tënk bi ci làmb ji. tapet kese la. ak ñàkk liggéey ñàkk gëm sa bopp. xam nga ma la loolu moo yàq làmb ji. te souvent tamit aussi xam nga tey mënoo nekk promoteur nekk ménagère nekk facilitateur. xam nga bokk membre CNG loolu dañ ko war a dindi si làmb ji loolu moo ñun ñii ñëpp loolu moo ñu gaare. parce que tey jii yow mënoo nekk juge ba pare nekk parti. être juge et parti loolu mënul nekk. c'est impossible. waaw impossible looloo yàq làmb ji nag xoolal làmb ji li ma la da ngay gis benn tête membre CNG la nekk na promoteur nekk ménagère yenn saa yi sax mu ñëw ne la man amateuru làmb laa amul si benn sport boo xamante ne moo ngi dox burul si làmb mënul nekk loolu kii bi ñoo ngi jégalu sax si nord de timis bi quoi loolu CNG moo si war a jóg. macha allah soo nekkee ménagère nga nekk ménagère benn écurie nga xam ne écurie Caaroy bii Moodu moo ko yor. écurie Zal moo ko yor écurie Fass comme waa Fass xoolal benn ménagère la ñu am mais da nga gis benn ménagère bu yor 100 écurie Thiaroye nga am fa mbër Zap nga am fa mbër Dakar nga am fa mbër loolu saa yi loolu du doxal liggéey aussi tamit moo nekk di jaay gerte di jaay bikit di jaay fee su yàggee da ngay sabote ñi yéegal fee non loolu moo ñu jàppale ñun ñii ñëpp loolu moo ñu jàpp. ndeysaan am na solo maa ngi lay kontaane bu baax a baax si sa disponibilité. waaw mais ñoo ngi lay bëgg mais yéen ñun la ñu am yéen su dul woon ak yéen affaire bi day ñaaw parce que léegi yéen télé yi nii balaa nga siy wax ni tam nga dugal dara da ngay fay tam ñu woo la naa la joxeel dara xam nga après ma jël la moo tax souvent da ngay gis mbër bu mag ñëw toog si plateau gars yi na la non wala ñu lay jéem a tànqam la lamb ji saa li ko rey dafa bëri feebaru lamb moo bëri foog ay médicaments yu bëri médicaments yoo xam dañ koy composé piqûre ko lamb piqûre ko mu nekk genre kii nu mu tudd sax perfusion mu jaar si deret bi quoi après borom tuur ko ndox mu jeex lamb dafa feebar. am na solo maa ngi koy kontaane bu baax a baax moom l'an 2000 la grand champion maa ngi koy kontaane ci li nga xamante ne mooy disponibilité am di ko jaajëfal di wax champion la ndaanaan la di wax gars yi nañ ko jël actuellement il est prêt na ko gars yi jël waaye maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy xës moom mi nga xamante ne moo nekk si cadrage bi di ko jaajëfal yaa ngi jëf.